diggante Balla Gaye ak Tapha Tine man maa leen tàmbal bu làmb jegee ma wax leen kii daan am nañu ko xam ci man waaye am na ci koo xam ne ku ko jegee ngi këpp yalwaanam waaye balaa boobu ma wax leen sama yokku bi yokku lan awra góor xanaa xamoo ne awra góor dina dem ba der bi bu dee dangay gaaw a daanu léegi nag li nga xam da koy dëgëral di ko dijjal di ko yokk mi ngi nii moom laa leen indil xanaa xamoo ne awra góor su demee ba der bi dee te lii day dundalaat der bi da koy dëgëral da koy yokk mais tamit yow miy diw tamit boo diwee solal sa caleçon moo gën ngay sol silip boo solee silip bi da koy delloo da koy tànc te yow dangay diw pour mu noyyi pour mu yokku pour der bi dëgër pour der bi feebar bi ci nekk deñ kon diwal ma lii soo ko diwee bu der bi deewoon day fajaat der bi yokk ko lan lay yokk awra góor diwal ma suba diwal ma ngoon nga sol sa caleçon boo ko diwee une semaine di nga gis résultat amul benn effet secondaire looy diw awra góor xanaa xamoon ne deru góor bu dee da koy ñasal day tax sax booy sëy ak sa soxna dangay gaaw a daanu léegi nag lii day dundal sa der da koy dëgëral da koy yokk diwal nga solal ma sa caleçon looy diw awra bi diwal suba diw ngoon ma ñëwal leen nag ci kii nga xam ne mooy daj dëpp gi daj dëpp mooy lan mooy li nga xam ne dalay may kartan ku may kartan góor gi nga xam ne dafa bëgg a am kartan te du sonn te buy sëy ak soxnaam du faiblesse te buy sëy ak soxnaam tension du wàcc lan ngay def jëlal ma kuddu suba kuddu ngoon garab yi ci nekk mooy lan amul benn effet secondaire diggante Burkina Niamey fa la jóge jëlal ma kuddu suba kuddu ngoon lan ngay jël lii ngay jël xaar 15 minutes jàkkaarloog soxna si di nga sëy 1 heure de temps te doo sonn kan moo koy jël góor gi lan ngay jël li nga xam ne day faj hémorroïde ci biir ak ci biti li nga xam ne day yokk ngóora gi ba doo sonn li nga xam ne doo am palpitation li nga xam ne soxna si day kontaan naan la ndijaay nga naan ko maa ngi fekk lii la lii mooy lan mooy li nga xam ne dañuy dimbali li nga xam ne dalay yokk sa kàttan dëgëral la ba doo sonn di nga sëy 1 heure de temps sa jeeg du mer yow ci sa bopp doo am palpitation fan la jóge amul benn effet secondaire traitement bi biteel bi la jëlal ma kuddu suba kuddu ngoon bu dee dangaa bëgg a seq ak soxna si xaaral 15 minutes di nga sëy 1 heure de temps doo sonn doo am palpitation te boo amee hémorroïde da koy faj lan. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.